Abdou Khadre ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Mbemba Dramé. Abdou Khadre xam nga ni fan yi yëpp ñu ngi fi doon déglu coowale bi nga xam ni moom moo jëm ci boucle des Kalounaye tey coow li bëri lan nga ñu mën a wax ci boucle des Kalounaye boobu. maa ngi lay nuyu di rafetlu nag laaj bi nga xam ne moom nga ma laaj ci marché bi jëm ci boucle des Kalounaye ñu siy tudd société bi di Ecotra SA. il faut que nag nit ñi xam lan moo tax ñu bëgg see yëkkati sunu kàddu. li tax ñu bëgg see wax mooy ñun dañu nekk ay sénégalais yoo xam ne musuñoo nangu ñuy néewal doole nit. loolu moo tax ñu ci yëkkati sunu kàddu tey dañoo yàgg gëm timit ne sunu secteur privé national bi dañu ko war a dooleel. mais ci cas bii nga xam ne mooy marché travaux boucle des Kalounaye dañoo gis ne dañoo bëgg a néewal doole secteur privé bi. bëgg a nasaxal li nga xam ne mooy entreprise nationale yi. te président Macky Sall munta wax ne dafa bëgg a créer ay emploi ba pare war a seetaan ñuy néewal doole di ginnaawal li nga xam ne mooy entreprise nationale yi. te dañoo gis ne entreprise bii di Ecotra SA dafa am ñu jóg bëgg ko nasaxal. te loolu du nekk loo xam ne lu yomb lay doon te kenn waru koo seetaan. jamono ji bu ñu seetaanee ba entreprise bii di Ecotra SA ñu nasaxal ko loolu mooy créer ay chômeurs. ndax dina ñëw ci limub ña nga xam ne ñoo fay liggéeyee ci Ecotra SA. Ecotra SA dafa def ay preuve am ci Sénégal ak ci sous-région bi. entreprise la boo xam ne investissement bi mu def 77 milliards la. entreprise bu mel noonu nag nga bëgg a taxaw ne mënut a exécuter marché boo xam ne 12 milliards la loolu problème la. loolu waxu caaxaan la te loolu tegewul fenn. te Cour suprême sax firndeel na ne écarté bi ñu écarté Ecotra SA ci marché boucle des Kalounaye tegewul fenn moo tax Ecotra SA may wax ci contrôle ay avocat bi ñu demee ci Cour suprême da leen a jox dëgg génne ab arrêté AGEROUTE war a def wane fulaak fayda wanewut fulaak fayda. kon nag Ecotra SA mënut a am investissement 77 milliards. masse salariale bi di 500 millions. 800 emplois am foofu 500 yoo xam ne permanent la. entreprise boo xam ne am na 15 ans d'expérience. am lu toll ci junni ak juróom-ñetti téeméeri fournisseurs. maanaam 1800 fournisseurs te ña sa ëpp ñëpp ay sénégalais lañ. entreprise bu mel noonu ay caaxaan weesuwul nga bëgg a taxaw ne mënut a exécuter marché boo xam ne 12 milliards la. lii nag mooy entreprise nationale yëpp ñoo nar a dee. sénégalais yi ñoo nar a sonn ndax entrepreneur yii ñoom ñooy créer ay emploi te Sénégal ñëpp xam nañ ne dañoo am ay jafe-jafe ci créer ay emploi kon nag yow soo fekkee entreprise boo xam ne ma ngi créer ay emploi nga bëgg koo rey yow saw askan nga bëgg a dugal ci ak tumuranke kon li ñuy wax mooy Ecotra SA entreprise la boo xam ne ay doomu réewum Sénégal ñoo ko moom ay sénégalais ñoo fay liggéeyee. benn sénégalais wërta nangu ak entreprise bu mu mën di doon nga war a seetaan ñuy jël ay entreprise étrangère di ko teg ci kawam. man nag entreprise bu may wax ci ay waxam day fekk mu nekk entreprise boo xam ne dafa wane li nga xam ne mooy ay preuve am ci biir réew mi ak ci bitim réew ndax Ecotra SA ci ay appel d'offre lay dem yu leer naññi te nag ñi nga xam ne ñooy waa baat ñoom lépp mën nañoo wax ne ñoom la ci marché bi ndax ñi nga xam ne ñooy waa Ecotra SA ñoom ñoo gagné woon marché bi ñu fexe ba écarter leen ci te jamono ji Ecotra SA pare na pour exécuter marché bi. léegi nag fi ñuy jeexale mooy ñun dañu yàgg gëm secteur privé national ndax réew yépp dañuy dooleel seen secteur privé bi. Sénégal rek ngay ñëw ñu jël ay entreprise étrangère di ko teg ci kaw ay entreprise nationale te loolu du dëgg du yoon te kenn waru cee ànd ci Sénégalais yépp dañoo war a jóg naqarlu ko. beneen bi nag mooy chance bi sax jamono ji dafa wan ginnaaw ñi nga xam ne ñooy chinois yi ndax askan wa nga xam ne ñoo fay yeewoo ñoom bëggatuñu chinois yi continuer liggéey yooyu. fi ñuy jeexale ci Ecotra SA mooy dafa nekk entreprise boo xam ne képp kuy sénégalais war ngaa jóg taxaw. Ecotra SA dafa am lu muy def ci Touba di ko def ci yeneen gox màggalu Touba bu jubsee matériel am lay indi nettoyer dëkk bi ak wàllum assainissement ba ñu baree ci màggal amatuñu jafe-jafe boobu kon entreprise buy def loolu amal na aw askanam njëriñ. administrateur bi jël na lu ëpp 2 milliards def ko ci jumaay Masalikul Jinaan bi mu ko ciy def amul benn presse boo xamante ni yëngoo ko màggaluk sëriñ Abdou Khadre la waajuru Abdoulaye Sylla ñëw sëñ Bass Abdou Khadre wax ko xibaar bi ñu baree jot ci. mais nekkutoon loo xam ne fësal ko sax la ci jublu woon waaye am na lu baax loo xam ne bu ko nit defee dafa jar fësal. beneen bi li nga xamante ni tey moom mooy jumaay Touba barabu Serigne Fallou bi fan yi dégg naa sëñ Bass Abdou Khadre joxe ci ay témoignages ci liggéey bi ni ñu koy liggéeyee ak matériel bi nga xam ne moo koy liggéey
kon administrateur bu mel noonu Sénégal yi dañ ko war a jàppale ndax li muy def ci màggalu Touba suy wàcc def assainissement nettoyé te lii kenn ku nekk mën na ko vérifier ci internet bi Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba yëkkati na ay kàddu rafetlu bu baax a baax taxawaayu Abdoulaye Sylla ci li muy taxaw ci màggal gi kon lii la ñu waxoon ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax Sénégal yi xam ko jërë ngeen jëf.